am histoire day nangutum dok dunduk histoire am dalal sen xel ci ene wax yo xam do suñu priorité nous devons dès lors d'assumer de manière cohérente notre héritage colonial sa yu mbedd mi jugge di wax ci rew mi politique yi di nu jema ko le motif sa yu africain waxe lu cometti ñu nan ko demal ak sa xel te bañ emotif nga bal ma waye ya waxe émotion ñin li nuy kaas ci xel rek lañ ko tek per dundak histoire tekewul dundak colon yi statue bu len di jëmal fa mu dem ter parti France bi régime nazi colonisé won do fa gis takanderu statue Hitler lutax ñu war fi ba feder bu mu wey di ñu tim si ñaari rakaya sandar monsieur le maire histoire indi pont bi weddi wuñ ko way not Sénégal indi feder bu faté wuñ ko way ku yag ray sa mam nga di ko magal way sa domi rew si sen xel dañu koy ragal way en laissant pousser partout toutes ces statues, vous cultivez le mythe de l'homme blanc. Une autre manière de dire à nos enfants, oui, vénérons-les, c'est monsieur d'Occident. Monsieur le maire, wow, d'accord, non. Priorité, bi-i-i-moi, l'human indil reumi développement. Why development fun koy amé té manou ñoo émancipé mom suñu kom mom suñu xel mom suñu rew nu ñuy momé suñu rew mi té suñu mbéd yi fé fo dem ay turu ko lo rek lañ leen jox